salaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz Ahmed ñu ngi lay ziar bu baax xam naa ni dangaa baax rek waaye mënoon nga ko tekki waaw mu ni leetar bi lenn la ci li nga xamante ni si moom la Seydi Hadji Malick bindoon ca leetaram boobee mu bindoon ci yenn jàkka yi nekkoon Dakar yenn zawiya yi nekkoon Dakar ak zawiya yi nekkoon ci yenn place yi Sénégal jamono yi nga xam ne feebaru mbas wala feebaru pest dafa tas Sénégal Seydi Hadji Malick dafa waxoon ci leetar bi ni ginnaaw bi mu ne bismillahi rahmaani rahim tàmbalee ci turu yàlla sant yàlla yàlla mi nga xamante ni ay dogalam kenn mënutu taxaw ni du am lum ni day am rek dina am yàlla mi nga xam ne xikmaam moom moo kawe xam-xamu ñëpp te itam la muy jublu sa mbir ba di ko def kenn xamu ko ku dul moom yàlla mi nga xamante ni amul benn jàngoro bu mu wàccee ci kaw suuf si lu dul wàccee na lu ko saafara mu daal ci teg ni moom Seydi Hadji Malick mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy gindee ak saxaabaam ya nga xamante ni si ay royuwaay lañ ay delluwaay lañ ci diine mu ni wax ji nag mu ngi jóge ci jàmbu ñàkk solo te am solo si ñun jaam boo xamante ni dafay wàcc dafay toroxlu ci kanamu buuru màgg bi te mooy alxaaji Malick ibnu Cheikh Ousmane mu ñaanal baayam yàlla na ko yàlla méngoo ay mbiram moom ak baayam mu ni moom Seydi Hadji Malick mu ni nag i'lamu na ngeen xam yéen mbokk yi ni an xakama allahu yàlla dafa àtte ni anna tasabbub laa yunaafi tawakkul sabablu dàqantewul ak dara wakilu ci yàlla Seydi Hadji Malick neen sabablu daw moytu li lay lor nee na jotewul ak dara tawakkul waaw baat bii rek bu ci leetar bi yemoon mu doy mooy sabablu jotewul ak dara wéeru ci yàlla ndax sabablu mooy daw feebar bi moytu ko waaye tawakkul mooy nga bàyyee sa bopp yàlla nee na ñaar yooyu jotewuñ dara wa alayna war na si ñun nag mu maarasatul asbaabi ñu taxaw daal di jéem a def sabab yi nga xamante ni si danañ ko def pour mucc ci feebar bii xew si jamonoom imtisaalan waqtidaan maa isnaadi alxukmi wa taqdiri wa taatiri ila allah nañu jàpp ni lépp yàlla la su delloo lépp ci yàlla waaye bu sabab lu jotee nag pour ñu sabab lu ñu mucce ci feebar yi nañ ko def nañ def sabab lu mu ni wastainu na ngeen dimbandikoo ala hada al waba ci tiis bi nga xamante ni si natt bi nga xam ne moo wàcc na ngeen dimbandikoo nag bi doa di ñaan waaw ginnaaw bi ngeen sabab loo daw def sabab yi nga xam ne dana tax ngeen mucc yépp ba pare Alaaji Malick nee na sa jamono yooye na ngeen di dimbandikoo ñaan waaw nee na nag ak sarxe ngeen di sarxe mu ni yàlla nag jagleelul sarxe ci téeréem bi daal di ne na ngeen sarxe lii wala lële yàlla dani rek wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun li ngeen am ni ngeen sa sarxe Seydi Hadji Malick nee na maa adamil iltifaat ila baadil muddain nee na yéen taalibe yi nag bu leen di gestu ñi nga xamante ni si dañuy woote naan na ngeen sarxe sarax boo xam day wuuteeg alquran ak sunna ñu ne ko lu mel ne mu ni kat si'maalil xuyuut lu mel ni naan na ngeen génnee ay wëñëg na ngeen génnee ay mbuus ak aw baadi xabdaatil milxi wala na ngeen génnee ay tibu xorom wala ay këriñ yooyu nee na yooyu yëpp bu leen ko def aw dabxi shay'in wala di rendi dara tur deret mutaayinin lu ñu ràññee kal baqari lu mel ni nag nee na bu leen rey nag wa gayriha wala lu nag xarak bëyëg yëpp bu leen ko rey ndax feebar nee na yàlla nee na al yawma akmaltu lakum diinakum diine ji mat na ba pare yooyu yëpp bokkul ci diine man lam yaktafi bil qur'ani wa sunna ku doy loowul alquran ak sunna nag Alaaji Malick nee na sa dund yëpp sa diine da ngay rëng-rëng yi loo dégg rek mu tiital la nga daw def ko dégg nga waaw bu ñee la karaw ga nga dem jël bu ñee la këriñ ba nga dem jël lu ñu la wax rek nga dem def ko walam yabqa ba'da al ikmali illa al amal nee na li def nag ginnaaw bi alquran matee ak sunna jëfe ko rek waaw nee na nag ginnaaw bu ñu sababloo daal daw lépp luy waral feebar ñu daw ko nee na nag leen rek a def muy ñu ñaan waaw kon ñu bàyyi xel bu baax lii Seydil Hadji Malick di bëgg a waxaat ci leetar bi mu ni wal isgaau ila ma warada min al manaamaat di bàyyi xel nag ñi nga xam dañoo tëdd ba guddi ñuy gént naan gént naa lii wala gént naa la li
wal xayaalat ak ñi janeer lu nekk seen xel rek ñu digle ko nee na di bàyyi xel ñooñu baada dalika dalaalun nee na loolu ak sànkute la ak réer la wa idlaalun ñu koy def tamit ñu ngi sànk nit ñi wata shaytunun ak mbiri seytaane la lu nekk seen xel rek ñu def leen di mu ni nag moom alaaji Maalik wala tuxaaliful atibaa bu leen di wuute ak médecin yi fii ma yamuruunakum bihi ci li ñu leen di digal min adami kitmaanil marad ci ñàkk nëbbu seeni feebar nee na tamit médecin yi lépp lu ñu leen digal na ngeen ko def Ahmed Ndiaye lettre bii de waroo ma ko woon a firiloo ndax tam ñu foog ni da ngay kii waaye comme nag yaa ko dugal te Seydi Hadji Malick bu ko wax ñu firi rek bu leen di wuuteeg médecin yi lu ñu leen digal bu ñu leen toog leen seen i kër toog leen bu ñu leen bu leen génn bu leen génn Hadji Malick loolu la wax wa yatawalladul kitmaanu min isaati zon bil atibba nee na nag nëbbu sa feebar mën naa juddoo ci ñaaw njort ci médecin bi yaakaar ni yaa ko gën a xam wala nga yaakaar ni médecin bi xamul li muy def li xawli baad al jahl alladina yaquluuna ma la yataxaqaquun ndax ñenn ñu réer ñi wax yi ñuy wax te duñ ko teg fenn mooy waral léeg-léeg nga gis koo xam ni dootul wóolu médecin yi waaw alaajimal dafa mel ni dafa dund suñ jamono jii nii mun nag wa yajibu alayna war na si ñun ashukru lahum wa taaddubu maahum gis nga la tubaab ya di def fële di tàccu médecin yi alaaji Maalik nee na wa yajibu alayna ashukru lahum war na nag ñuy sant médecin yi wa taaddubu maahum ak buñ nekkee ñoom ñu jox leen respect wa qad maata min alsahabati xamsatun wa ishruuna alfan nee na saxaaba yi 25,000 saxaaba dee nañ année 17 hijriya wa ma yuhaddirunakum bihi min alquruni ala ardi alwaba walxuruji minha fawafaquhum te nag tere woon nañ leen ñu génn seen dëkk ya dëkk ba feebar ba am buñ fa dem ña feebar tamit buñ ñëw si maanaam ña nekk Italie buñ ñëw Sénégal ña nekk Sénégal fu ñu dem Italie waaw nee na loolu tere woon nañ leen ko ñoom ñu daal di jëfe loola ndax nee na ñëw na ci xadiis at-taa'uun juz'u adaabi maanaam feebaru mbag xaaj la ci mbugal wa idaa sami'tum bihi bi ardin falaa tadxuluhaa yonent bi bu ngeen ko déggee ci ab barab bu leen ko dugg waaw wa idaa waqa'a bi ardin antum fiihaa falaa taxruju bu ngeen duggee ci ab dëkk ba pare dëkk boobu am feebar ba feebar ba sonal leen bu leen ko génn waaw bu leen ko génn di ko daw Seydi Hadji Malick nee na yal nañu yàlla fayal Umar ibn Xattaab ba mu waxee moom Seydina Omar wax Seydina Abu Ubayda ibn al-Jarrah ni ko ndax da ngay daw dogalu yàlla ni ko ndax da ngay daw dogalu yàlla moo tax doo dem fële mu ne ko naam nafirru min qadarillahi ila qadar waaw dañuy daw dogalu yàlla ba duñ dugg sa dëkk ba waaye tamit ñu def ci dogalu yàlla ndax dogalu yàlla tamit mooy feebar loowuñu comme lu yàlla dogal na ni feebar loowuñu ñu def ci ndogal bii mu dogal fii daw ndogal gam dogal sama Omar di ko wax na dëgg ba wax ja jeex mu ne nag bu ngeen dellu woon ci téere yi nga xam ne médecin ñoo ko bind ci sharia da ngeen fa fekk lu bëree bëri ci wax yoo xam daf leen di digal ngeen di topp médecin yi ci li ñu leen di digal te nag diine amul lu ëpp ci diine diine ji amul lu ëpp ñu nangu ndogalu yàlla ak jébbal suñuy mbir yàlla daldi nag xam ne lii yàlla dogal mu wàcc ñii la yàlla dogal ñu xam ko tax wala yunabbi'uka mislu xabiir bu ko defee ñu topp seen ginnaaw nee na ñu ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ci waxtu yi nga xam ne yàlla dina nangu ñaan yàlla nañu yàlla dimbali yàlla aar ñu yàlla jox ñu ñun ak yéen mujj gu rafet lii ñu ngi ko bind 1919 jeudi la tombeel di ci Zil Hijja weeru aj Màkka Seydi Hadji Malick moo ko bindoon